mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen ko xamee dafa ñëwoon bëggu encouragé doomu aadama yi ci wan leen importance su jàng alquran ak jàngale ko. mu ni ki nga xam ni góorgóorlu na ba jël alquran jàng ko jàng ci dara ba noppi dem di ko jàngale nee na kooku mu gën ci nit ñi. nee na soo bëggee bokk ci ñi gën ci nit ñi na nga fexe ba am loo jàng ci alquran soo paree na nga fexe ba jàngal ko keneen, sa doom, sa sët, sa dëkkandoo, sa xarit. yonent bi sallallahu nii la ko waxee. yonent qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na rasulullahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla julli ci moom te sëlmal. nee na xayrukum ki gën ci yéen man mooy ki nga xam ni taallama jàng na alquran wa allamahu te koy jàngale. yonent bi loolu la wax. nee na ki gën ci mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. waaw xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. kon dañuy gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wane ni ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ni am dem na jàngi alquran lu mu ci xam baax na ba mu paree mu jàngal ko keneen ku dul boppam. waaw kon loolu encouragement la pour ñu daw jàngi alquran ba noppi jàngal ko doomu aadama yi. kon su fekkee nit ki mi ngi bëgg a nekk ki gën ci nit ñi na daw jàngi alquran di ko jàngale. kooku moom moo nekkoon xadis bi jàlloon. tey nag ñu ngi jël beneen xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan al muminu jullit lil mumini ci mbokkam jullitam kal bunyaani dañoo war a mel ni tabax. ndax tabaxkat yashuddu dafay dëgëral ba'duhu lenn lu nekk ba'dan lenn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit nañ xool ci tabax ñu jéem a def ni ñoom. ndax tabax élément bu nekk dafa ñëw appuyer beneen élément. nee na ndox mi bi mu ñëwee dafa nangoo jaxasoog suuf nangoo jaxasoog ciment nangoo jaxasoog béton nangoo jaxasoog kii ñu jaxase leen mélanger leen ñu nangu daal di nekk ñu muul leen ñu nangu ñu tabax leen ñu nangu ba mu nekk miir boobu nag ñëpp ko soxla fi mu nekk nii ñëpp ngi daw di tabax yi. miir nag mujj nekk sutura doomu aadama boo xam ni moom mooy koy miiral këram ba tax na kenn du gis gàccaam. ñu wëlbati ko ñu tabaxal ko mu dugg ci mook ay njabootam ne am seen sutura. ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li may loolu tabax mooy bennoo boo xam ni ay élément ñoo déggoo nekk benn ba dëgëre noonu amee noonu njëriñ. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kon jullit ñi nañ xool ci tabax ni ngi amal njëriñ doomu aadama te booleen ci wax. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi oote fii wàllu social. mu ne nag quartier boobu nga dem na xool tabax élément bu nekk ji ma seet li mun moo indi ko ci penc mi boole la beneen moromu élément am indi. mu ni famille bu bëgg a jàll nañ seet na individu bu nekk daal di indi élément am indi la mun booleeg la keneen mun. société bu bëgg a dem kenn ku nekk na indi li nga xam ne mooy kàttanam ak pexeem ak xam-xamam booleeg la keneen indi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ ko defee ci biir famille boobu nekk benn dëgër am njëriñ. suñ ko defee ci quartier boobu nekk am njëriñ. suñ ko defee ci biir société boobu am njëriñ. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii xadis la boo xam ne mi ngi wax ci wàllu social ci wane ni jàppoo rek ak nekk benn ak déggoo ak muñ ak néew wax moom mooy développer société mooy développer famille mooy développer. kon lii moom mooy xadisu tey. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la ko waxee. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. jullit ak moromu jullitam dañoo war a mel ni tabax. ndax tabax lenn lu nekk muy dëgëral moromam. muy xadisun sharifun. kon lii mooy xadisu tey bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.